barkal tabarkal am na ko xamni ku ko ñatt du bet wara xon ala qallili ya nafs hadha tafaqqur fa inna bi dhati sur lillah marghiya wa ndako xamni bu deme demul def nek wante demul wa ne yarante neku ci xamnañ ko xam xam bu doyna xamni bu fi joge tabarakallah tabarakallah zikrayat yu gëna rafet yalla bayil nako fi ala qallil ya nafs hadha tafaqqur fa inna bi dhati sur lillah marghiya ketu yor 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 bag mom walamma hamalna jissat alqutb dahwata ila qabrihi tahat qulub alwara ma falamma hamalna jissat alqutb dahwata ila qabrihi tahat qulub ولما حثونا فوقه الترب غائبا بكينا ولم نستبق في العين مدمعا فلما حثونا فوقه الترب غائبا بكينا بكينا فلم نستبق في العين فلم نستبق في العين ولما رجعنا دينه لمقامه وجدنا جميع الأرض للناس بلقى فلما رجعنا دينه لمقامه وجدنا جميع الأرض للناس للناس wante rek ci walu tawfiq ñu xamni ku demul demul bayni wa baynak ya dariha al amhadi ahdun yasir ahdun yasir wa ala tariqi tagaddudi wax nga deug seyda ndax amna fu nit di tollu ci nakar am fu nit di tollu ci metit am fu nit di tollu ci tis ken dootul wax ak jëmum ba kenam lañuy waxal xolam lañuy waxal ruham lañuy waxal motax mu adresser directement ci bakkanam diko wax ni ala qallili ya nafsu hadha tafajjua fa inna bi dhati sabr lillah marji'a ya xamna naqar lu manu la ñak bu yobbo nga jema ba sa xol te muñ deug la ñak metina waye bu ñak joté nak ku nekk la nga am ngay ñak te it amna fu nit di tollok naqar tollu fa ci tis fokk muñ gungé ko bu ko muñ gungé wul rek salit man na dugg a inda nihayati al mantiq laysa hunaka halun siwa al iman la usarat la raison il n'y a de place que pour la foi kon nak ku wet rek weteli ko muñ muniko deug la de nakarlu munu la ñak waye bo beugé nakarlu lu tolni la nga ñak nak do to deñ de nakarlu kon bu ko soxol atunu sa ruh atunuko sa nafsu atunuko sa muñ war nako atan motax muniko fa inna bi dhati sabr lillahi marji'a muniko deug la de taggi nga ko waye tagge mom dafa wacce rek sa waré fu yeglé waye mënuma ko taggé ba tax ma gëm ni demna
manomako tag ba tax ma gem ni ñak nako fama kana ba'du an-na'yi illa tahammula hal an-na'yi illa ma dhala tawaqqu'a sama gem gem ci mom ni ki meunatula dem tagge meunatu ko dindi ne xamna nakar lu meunu la ñak tax amna ko nga xamni ku ko ñak nakar lu ko tahat qulubul warama xol yep gelem nañu xol yep tislu nañu mune amna lo nga xamni bu lako ndigal def lo sunna def lo lako it sa xol du ko attan motax muni bakayna walam nastabqi fil ayni madma muni besu kerok rangoñ desul ci beut xana lolou moy la ibnu rumi don wax kerok mu ñaké domam ju cher ja ci mom a ayna yajuda li faqad jut li thara bi anfusi mimma tusalani min ar-rifq muy wax ak beut ye nan yena ma gëna deugër bu ngeen melé ni man dey du ngeen ma nayé jox seeni rangoñ ndax man tabena lu upp lima len di lacc ndax man bakken la joxe neena sama dom la ñak yeen nak la juma len dudul ay rangoñ lu ngeen tabé di xana di ngeen ma yeena seeni rangoñ tay mune amna lo nga xamni ku mu dal di ko bokk ak nit ñi ndax amna kuy ñak du mom rek kay ñak motax ñi mako bokkal ñepp bu gesto dana len gis wala ma raja'na dunahu li muqamihi wajadna jami' al-ard lin-nas balqa'a mune xamna ku ñak nakarlu nak way amna ko nga xamni boko ñakati ba pare ko ñakati rek nat ko ca koka bima yata'assal muslimuna wa rusuluhum ndax dana tax yef yi woyef muy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam Got blue jeans.